Daaru Bakhoum TV. sëñ Mor Faasa Mbaye ak soxna Ndeye Tamba bi jëwriñ ñu soxna kii bi jëwriñ tey sëñ Makan mi nga xam ne moo tax jëwriñ tey ñun ñu doon seen Baye Fall di soññi doo ngay nag jëfee ndigal sëñ bu baax a baax bis bi ñëw dañ koy waajal ñun bis bi gàmm ñetti fan la ci noonu ndax bu ñu leen suba la gàmm sunu sëriñ sëñ am bi mu fiy ne daa ñëw di fekk sëñ Mourou Bakhoum bi mu fi jógee biñ ne suba la gàmm la daan ñëw yenn fi bis booba yenn fi tey ci bisu gàmm gi ba suba mu door a tàggatoo bi mu fi jógee doomam ju baax ci sëñ Sidi yàlla na yàlla yàggal ko fi jotaay bi moom it mu jël cër boobu ànd ak rakkam yëpp ne ngeen jéem te tisbaar la ñëw ànd ak njaboot ak sëñ am gépp ñëw ngir bis boobu nag gan nag wala bis bi nga xam ne mooy juddu mawlidu rasulullahi moo tax lu man ci teranga mbaa lu ci ma jëf rek luñ jëf xeeb moo tax ñu koy waajal at ba at ba des lépp loo xam ne war na ci teranga nag maanaam dong yi sasoo nañ ko moom te di ko def noo ko gisandoo yaa gis waañu nii démb rey nañu nag tey rey nañu ñetti nag ngir waa ak i xar nag lu mat ñeenti xar ak teranga yoo xam ne lu ñuy naan wala lu ñuy suukal dara manqué ngir nag delloo cant gi sunu borom julli ci yonent yàlla moom sallallahu alayhi wasallam war bi waaye nag delloo njukkal li sunu sëñ bi ñu ko diggalan di sëñ Mourou Bakhoum waaye di ñaanal doom ji nga xam ne moo ko fa wax di sëñ Abdou Lahad saa borom yàggal ko fi ndax ba mu ñëwee ndigalu baayam rek la feddali moo tax bis ni nga ko waxee ni daaw ni mu demoon ren jii la gën a doon li muy tombé am nawet li muy tombe ak jafeeg jóg ndax xam nga ni yooni jaarawaay yombul waaye murid ñu xooluñu loolu baatum ndigal bi rek lañu fonk ba tax na ngeen démb am na ñoo xam ne ñu ngi ñëw am na ñoo xam ne dañoo financé woon bëgg démb tey jii am nañu ñëw waaye ngir fonk ndigal sëñ bi waaye ngir waajal bis bi ngir dundal bis bi di mawlidu rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax guddi gàmm Baye Moussa Ka da cee wax lu leer nañ nee na màggal juddu rasul ne day tax a dund taxaw am mbooloo waaw sëñ Baye Moussa Ka moom mi dégg wala dañuy dundal juddu rasulullah day tax a dund taxaw am mbooloo looloo tàmbali suñu diggal nag looloo tax man doon ci mbàgg rek doyut xam naa ne dënk ngir bañu guddal loolu bokk na ci lu ma la ci xamal ci bis bii ñun nga xam ne nooy dongay Tuubaa ak yi ñu ko bokkal ci réew mi ci suñu digale sëriñ di jëfee ni ñu ci war lépp luy teraanga démb ak tey ak suba dina lépp day mat rek lu fi ne dafay des lu ñuy naan dafay des lu ñuy togg dafay des lu ñuy suukar dafay des waaye lépp barkeb sëriñ bi nag barkeb borom Daaru Bakhoum borom lépp baax jëf ci la suñu lépp baaxee kon yéen ñi nga ànd nu moo liggéey bi di ko yaatal yéen seen liggéey bi yàlla na yokk ba ngeen yëkkoon barke borom lépp baax yàlla na suñu lépp baax ndoo nga la jërëjëf salaatu wasalaam ala rasulillah foofu laa tënk samay tànk kon jërëjëf démb rey ngeen benn nag tey ngeen démbuñ aw nag ak ñetti xar tey rey nañu ñetti nag tey rey ngeen ñetti nag ak ñaar fukki ginaar ak ñaar fukki ginaar ak ñaar ak ñetti xar kon de mbar nañu xanaa som bi war naa takku de masha Allah loolu kay doom bii ab camion lañ fi gaar ab camion la ñu duyee Touba macha Allah boolem lu ñu jëf yàlla xam na ko ci ni ñu koy gaar macha Allah lépp lu ñuy jëfandikoo Touba lay jóge ñëw fii dara du manqué macha Allah lépp nga Touba lu ñuy naan boo dem ci waañ yi fay waañ yi boo dem ci ñëw ahlu café ñoo fa ne ahlu café waaw gis naa boo duggee fa lépp lu ñuy jëfandikoo ba ñu xëyee démb ak tey lañ ko màgg jamono ñu ngi joxe rek macha Allah ba na jëni suba ñu taay jërëjëf yal na yàlla yàggal taxawaay bi teew gi ñu la fi fekk daaw fekkaat la fi ren heure bii déwén incha allah yal nañ la fekkaat bu neexee yàlla kenn bañ a manqué yàlla sàmm la sàmm njaboot gi dëgëral tamit taxawaay bu baax a baax mbokk yi nii rek la fay demee Daaru Bakhoum TV ñu ngi woon ci waañ wi jërë ngeen jëf ak beneen waañ incha allah soxna su jigéen Assane Adiya Kane moom tamit après xanaa dañ koy taalal suñu micro rek mu sànni ci gàddu waa Daaru Bakhoum TV. waajur yi fu ñu toll dañuy yokk suñ laxasaay rek te moom la ñuy ñaan yàlla di ñaan nag ayub Cheikh Abdou Lahad gi yal na yeggale naali baayam ya ba sos ay naalam te ànd ko jullit yeeg taalibe yëpp ak njabootu sëñ Mourou Bakhoum gépp loolu daal laay ñaan suñ ko amee rek dinañ sant yàlla te yàlla baax na Cheikh Mor am na ko sëñ Mor am na lépp yal nañ ko defal ñun daal suñu yéen ak suñ pas-pas ak suñu bëgg ci kër gi mënunoo xam fu mu toll ak fu mu yem ñun daal dañuy liggéey rek ba keroog ñu jàkkaarloo borom daal di la sant di la gërëm yal nañ fi tase déwén amiin yàlla yàggal taxawaay bi jaajëfal ci yéen bu baax maa ngi leen di jaajëf waaw Daaru Bakhoum TV macha allah ca kaw ca kanam rek comme li ko sëñ bi waxee rek ñoo ngi leen di ñaanal yéen ci barke Cheikh Mor Faasa Bakhoum yal na rajo bi jëm kaw ak Cheikh Mor Faasa borom léppay baax man moom sama lépp Cheikh Mor macha allah
man sama àdduna sama àllaaxira lépp Cheikh Mor la ndax dañ maa joxe ci sëñ Mor man sama lépp Cheikh Mor Fall waaw. رضيت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرمني ربا رضيت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرمني ربا بغنيت اليوم عبد الله قديما دواما بالذي اختاروا عباد به خطنيت اليوم عبدا بذكري واني اكوفنا روى النار وسبا نبس لقال الله عبدا مرتلا لذكر حكيم عن جناب الهدى سبا ارتل ما دمت حيا واكتفي وفي بإبليس عني ودنبا إلي الهداي وهو مؤمن وواسع له الملك ثم الحمد والآل قد سبا خرجت بفضل الله من كل باطل وفارق تدبيري به دفع والجلبا رضيت به ربا كريما مكرما وقاني الهدى والحرب والبار والتلبى جزائي على المولى بردي ذوي الفراق ولي وجه مالا بتسخيري سلبا نويت نارنا لتوبى باسمي وأودعت جسمي وأودعت القلب نويت نارنا لتوبى باسمي وأودعت جسمي وأودعت القلب إلى الله والمختار رأجرت مما لا عبادات بزياد رب الورى الباب مرامي يؤتيني مرب مقدم خديم له ملك عوسخ والخرباء نجاتي من الأعداء والبار والبلاء غريبا وحيدا من عزيز ملا الجربان هداني تعالى بعد ما كدت هالكا بجاه الذي خسين الهجم والغرباء أنادي في سر وجهر وأرتجي سلائي وإسلائي بأعلى والتربى سللت لولا للعدا ثم كان لي وكنز كتاب النبو يكسف الكربى سللت لولا للعدا ثم كان لي وكنز كتاب النبو يكسف الكربى هداني بي ربي وأهدي بنوري إذا ساء ربي